amma li nga wax ci ilmul batin man xam nga lan lay saxal mooy ilmu sharia moom dama koy saxal léegi ilmul batin da nga may wax mooy lan nga ci jublu loolu ban xam-xam la boo ma nee ilmul batin mooy xam-xam bii firnde laa ngi nii bu boobaa ma jël amaa nga naan ma ilmul batin keneen ñëw ne ma xaqiqa keneen ñëw ne ma leneen ilmul laduni te xamuma baat yooyu loo ci jublu bu boobaa du ma la ne wow na du ma ne la tooy na batin gi ngay wax ilmul batin gi ngay wax ma ilmul batin mooy lan loo ci jublu ak fan nga ko teg xam-xam boobu bu dee xam-xam la boo xam ne dafa tege ci alquran ak sunna bu boobaa ñu xam nga xamal ne xam-xam bii mooy bii bu dee lu ñuy jaamoo yàlla la ñu xam-xam yi ñuy jaamoo yàlla moom yu leer naññ la yoo xam ne yonent bi jàngale na lépp alquran jàngale na lépp léegi nag bu dee ilmul batin dafa am loo xamante ne moom nga ci jublu bu boobaa nga wax ma li nga ci jublu ak yeneen xam-xam yi nga xam ne wutal nañ ko yeneen tur ilmul laduni wala alxaqiqa ak boo ci man bu mu ci mën a doon rek nga wax ma li nga ci jublu lu mu doon su ma ko xamee rek bu ko defee ñu mën cee waxtaan waaye ay baat yoo xamante ne noonu lañ koy sànni mu jàll loolu damay bàyyi ba mu leer ba noppi ñu doog cee waxtaan léegi bu ñu dugal buntu ci bunt ñi ngi doon waxtaan ci gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam te it doon nga ma laaj ci fahmu saxaaba ak yooyu nañ jël benn ñu waxtaan ci ba noppi léegi nag comme que man heure bi may xëy jot na te xam naa ni yéen it foofu mi ngi bëgg a guddi saa yu ñu fi dajewaatee rek danañ gën a waxtaan parce que yow xam naa ni danañ mën a waxtaan ndaxte da ngay wax ci xam-xam di wax ci dal te man loolu laa soxla loolu képp laa soxla barakallahu fiikum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mor bu fekkee audio bi mën nga ciy waxal dama xamul ndax mën ngay waxal am déet ci ilmul batin wala al ilmu ladunni comme Ibnu Taymiya nga gëm al ilmu ladunni ci ñun mooy xam-xam bi Ibnu Taymiya waxoon ni yàlla bind na ci lawhul mahfuz nangam ak nangam ak nangam loolu mooy ilmul batin loolu mooy al ilmu ladunni indana ma'ashira ahli sunnati wal jamaa ilmul batin wala al ilmu ladunni mooy xam-xam bi suñ boroom wax ni wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla xamal leen ragal leen yàlla xamal leen benn borom xam bu sell bu baax ku ñuy wax Muhammadul Muxtaar Shinqiti maa ngi yow daanañu ànd di teewee ay durusam daan na wax naan man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam ku jëfe lim xam yàlla jox ko xam-xam bu mu xamul woon ku jëfe lim xam yàlla jox ko xam-xam bu mu xamul woon loolu nag mënoo caa dégg mukk ni liñ ci jublu mooy ki jëfe lim xam dem wuti ustaas bu mu jànge ji waaye suñ borom mooy mujj di ko xamal borom bi subhaanahu wa taala nam koy xamale nag moom yàlla subhaanahu wa taala ma ngay aju ca nam koy tànne moom rek comme ni mu xamale Ibnu Taymiya ni ko lii nga wax ci guerre bi mooy am ba Ibnu Taymiya waxee loola am ni yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz te yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz moom waxoon naa la bu fekkee Ibnu Taymiya gisut loola kon daa wax lu amut daa wax lu mu gisut kon xanaa kay dañ naan gisu ko bil aynil mujarrada waaye da koo gis bi aynil basira koo gis ci bëtu basira yaay laaj al ilmu ladunni mooy lan Abu Hurayra radiyallahu anhu te yaakaar naa xam nga ko mooy Abdurrahman ibnu Saxr ad-Dusi doonte uxtulifa fi ismihi wa fi ismi abihi muy saxaabi bu màgg boo xam solo na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam 5374 ci ay xadiis Abu Hurayra mooma nee na xafiztu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wi'aayni fa amma ahaduhuma fa basastuhu wa amma al-axar falaw basastuhu quti'a hadha al-bur'um
mokkal naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari si way xam-xam benn bi moom joxe naa ko baneen bi su ma ko génne woon ñu dagg sama baat bii loolu nag mënu ca dégg leneen al imaamul Buxaari moo solo xadis bi kon dooni ma daif la demal ca kitaabul ilm ca téereb al imaamul Buxaari nga xool 42 da nga fa fekk xadis bi ma la wax ginnaaw yow da nga fas yéene féetewoo laaj rek ngay fas yéene féetewoo ñu lay xamal kon loolu mooy li nga xam te ni moo am ba ci ni ki noonu boo demee ci saxiixul Buxaari ci même bunt bi ma la wax kitaabul ilm da nga fa fekk benn xadis bu gudd boo xam te ni day wax ci alxadir alayhi salaam wala rahimahullah mu wax ni an Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala qaama Muusaa annabiyyu xatiiban fi bani Israa'iil fa su'ila ayyu nnaasi a'lam fa qaala ana a'lam fa ataba Allahu alayhi iz lam yarudda al-'ilma ilayhi fa awhaa Allahu ilayhi anna 'abdan min 'ibaadii bi majma'i al-bahrayni huwa a'lamu minka mu ni Muusaa alayhi salaam dafa doon xutba ci waa banu Israil ñu laaj ko ni ko kan moo ëpp xam-xam ci doomu aadama yi mu ni man nee na yàlla yeddu ko ndax delloowut xam-xam ba ca yàlla subhaanahu wa taala yàlla wax ji ko ni ko am na sama jaam boo xam te nii man ca majmaul bahrayni moo la gën a xam qaala yaa rabbi wa kayfa lahu fa qiila lahu ixmal fi makt fa ida faqadtahu fa huwa samma fantaliq wantalaqa bi fataahu Yusha ibnu Nun wa xamala xuutan mu ni yàlla def mu ni yàlla nan la ma kooku mën a ëppee xam-xam xadis bi daa gudd ci bari ay riwaayaat ñu ne ko demal rek dox li nga yor muy jën wi nga yor yaag sa ngóor si tudd Yusha ibnu Nun ngeen yóbbaale ko su ngeen demee ba gisatu leen ko rek xam leen ni da ngeen gis ki ma leen waxoon bañ demee ba ci benn xeer wu rëy ñu soonu fa nelaw bañ nelawee jën wa daal di rëcci léegi nag fattaxada sabilahu fi lbahri saraba wa kaana li Muusa wa fataahu ajaban ñu yéemu lool commencé dem nag fantalaqa baqiyata laylatihima wa yawmihima ñu tasaaroo ñu dem la des ci guddi gi lépp ñu koy dox ak bis ba bañ xëyee Muusa wax ngóoram si ni ko aatina xadaana laqad laqina min safarina hada nasaba indi suñu añ bi ñu añee ko ndax xiif nañ lool sonn nañ tamit ci tukki bi ñuy def bi mu ko waxee loolu ngóor si ni ko araayta iz awayna ila saxrati fa inni nasitu lxuuta wa ma ansaanihu illa shaytaanu an azkura jën wa di moom fàtte naa ko réer na ma jën wa réer na ma xadis bi gudd na xissa bi xam nañ ko mu dem daje ak Xadir sàkku ci moom mu xamal ko la xew lépp xew xadis boobu mi ngi ci saxiixul Buxaari kitaabul ilm wala baabul ilm loolu mooy al ilmu ladunni xam-xam boobu Muusa doon jàng ci Xadir kooku mooy al ilmu ladunni bu fekkee ne da ngaa bëgg a weddee ilmul baatin wala al ilmu ladunni yaakaar naa da nga weddi lu baree bari ci diine
ndax la commencé ci waxi borom bi subhanahu wa taala man qaala hada firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra ba fa muy waxee naan wa ma fa'altuhu an amri dalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra defuma ko ngir sama mbir ci suratul Kahf lii laa la doon xamal mënoo ko woon a muñ ala kulli xaal li ñu dégg ci xissa bi mooy ab jaam li mu war a njëkk a def mooy nongu dogalu suñu borom subhanahu wa taala gëm tamit ni mbir yi kuy dox ci lu baax rek ci fu baax nga mujj ndax léeg-léeg nga gis benn mbir bañ ko lool jàpp ni gënut ci yow fekk loola boo demee ba ca mujj ga da nga xam ni moo gën ci yow te xikma moo lay wan loolu xikma boobu nag yow Murtada wala yow Mor Gueye moo la fitnaal fi xikma nga xamul mooy lan xikma nga xamut mooy lan ndax yow da nga jàpp ne xikma toujours rek dañ koy comprendre te xikma toujours day nekk luy am muy shay'un mahsuus nga xam ni loo gis rek da nga naan lii mooy xikma bi taxoon suñu borom def ko am na mbir yu suñu borom def yoo xam ne amul benn xikma am na mbir yu suñu borom def yoo xam ne amul benn xikma su ko defee Xadir loolu mu def li lay xamal ni ilmu la dunni la xam-xam la boo xam te ni xam-xam bu ko suñu borom jox la mooy umma bépp ijmaa nañ ci ni kenn mënta roy ci loolu mu def umma bépp ijmaa nañ ci ni loolu Xadir def kenn mënu caa roy même Seydina Musa alayhi salaam mënu caa roy kon ilmu la dunni la bu ko suñu borom xamal mu xam ni lii feela yu mujj tax mu def lii ala kulli xaal xadis boobu leer na nañ moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni yarhamu llahu Muusa la wadidna law sabara xatta yaqussa alayna min amrihima mu ni yàlla yërëm Muusa aka neexoon mu muñ ba ñu xam dëgg-dëgg seen mbir ñoom ñaar lu mu demee muy leeral dëgg ni lii Xadir def alayhi salaam mbir la moo xam te ni ilmun ladunni la demal nga liir ruuxul furqaan wala nga liir kitaab umdatul qaari fi sharh sahih al buxaari lil imaam al ayni boo fa demee da nga fa fekk di ma la wax kon ilmul baatin wala ilmul ladunni yaa ko xamut waaye boroom xam-xam yi ñoom xam nañ ko boroom xam-xam yi xam nañ ko moo tax dañuy wax ni xam-xam yi dafa bari bokk na ci ad darajatu salisa xam-xam bi nga xam ne mooy ñetteel bu xam-xam bi suñu borom di xamal jaam bi mooy al ilmu ladunni al ilmu al ladunni ilmu ladunni ni ñu koy xamlee mooy ma yaxsulu lil abdi min gayri wasita bal bi ilhamin min allahi tabaraka wa taala mooy xam-xam yi nga xam te nii jaam bi da koy xam te du am ku ko xamal waaye suñ boroom moo koy ilham moo koy révélé moom waliyu bi comme ni mu amee ni mu dalee Xadir suñ boroom wax ni aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman kon yow mi weddi ilm ladunni jàppal ni même istilaax bi nga weddi dafay sax ci alquran wa allamnaahu min ladunna ilman te fii boo seetloo suñu borom dafa tafriix dafa tàqale diggante yërmande ak xam-xam ar rahma wal ilmu waaw kon yaakaar naa dem jàngiwaat moo baax moo tax suñu borom waxaat ci beneen aaya ni waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasira
as sultaanu nasir boobu mu wax moo gën a jagoo lim njëkkoon a wax mooy aw lay woo xam te ni ndimbal lay doon ci sama nit wajal lii min ladunka sultaanan nasira aw lay wu leer woo xam yow yàlla yaa ma koy jox mu tukkee ci yow yaa ma koy jox mu tukkee ci yow ca nag al ilmu ladunni boroom xam-xam yi nee nañ mooy samarul ubudiyati wal mutabaa booy jaamu suñu borom subhanahu wa taala jaamu ga war ba bàyyiwoo dara xam-xam bu la suñu borom jox mu tukkee ci moom yàlla mooy bénéfice ba mooy meññeen ma mooy résultat ba mooy li tolloog li ma waxoon ne Cheikh Mouhamadou Mokhtar Shinqiti al muasir wax na ni man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam ku jëfee li xam yàlla xamal ko lu mu xamul wallahi lii nii li may néew néew xam-xam ak li may gàtt gàtt ay jéego ak li may néew néew jëf seetlu naa ko sax ci sama bopp léeg-léeg nit sax damay laaj ab masala wallahi alazim ma tontu ko ci tiit daw ubbi téere ba xool téere ba wax ma nett lam wax loolu mooy li Muxtaar Shinqiti wax xafidahullahu wa ra'aahu loolu mooy al ilmu ladunni woote wu ma nag dama ko am may damay leeral rek ka misaal su ko defee lii nii leer na lii nii yaakaar naa leer na te xam nga ni Moussa ab yonente la waaye yàlla yónniwu ko woon ci xadir ca digaluñ xadir mu topp diine Seydina Moussa alayhi salaam loolu ku ne xam na ko kon xadir yàlla da ko joxoon ilmun ladunni waaw ilmun ladunni ala kulli xaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom sax ilmu ladunni la am mooy yàlla da ko xamal xam-xam bu jógee ci moom jaarut ci kenn ko yónni Jibril mu indil ko waaye moom manees na ab yonente la moo tax loolu waxyu la wa allamaka ma lam takun taalam waaye rek li ma bëgg a wax daal mooy mbir mi yaakaar naa leer na nañ ñi mooy daal xam-xam nit yàlla da ko jox nit direct te du ko jaarale ci ustaas bu koy jàngal yàlla da ko jox nit direct te du ko jaarale ci ab ustaas bu koy jàngal léegi nag kay woote xam-xam ladunni la ñuy xoolaat moom mooy kan ba xam nit ku bànneex la wala nit ku bëgg àddina la wala lu mën a doon bu fekkee yooyu yëpp mucc na ca comme ni nga xam te ne alqawmu mucc nañ ci yooyu muy ahlu tasawuf bu boobaa ñu ni kii kat wax dëgg yàlla yi mu wax xam-xam la bu leer naññ boo xamante nii yàlla moo ko xamal yàlla moo ko leeral moom borom bi subhanahu wa taala kon moor war ngaa jàngiwaat bu baax a baax maa ngi lay laabire nga liir benn téere bu am solo bu ñuy wax al ilmu ladunni bayna al qabuli wa rafdi ku ñuy wax ala ibrahim abdurahim moo ko taalif ku jàmbaare te bari ab gëstu ci diine moo ko taalif kon su ko defee dañuy wax ni am na xam-xam boo xam te ni ci sharia yi àtte ay mbiram muy xam-xamu sharia bu leer naññi xam-xam bi nga xam ne day amee ci ay adilla ak ay tegtal jaar ci ay nit nga xam lu ko ci ay téere waaye xam-xam bi nga xamante ni nag suñu borom moo koy xamal ab jaamam moom du jaar ci téere ci ilham rek lay jógee su ko defee yàlla mi nga xamante ni mooy al alimul xabiir moo xam lépp dañ kumpa lépp ku ko neex mën na laa xamal boo seetloo bi mu waxee yonente bi wa allamaka ma lam takun taalam lam ci teg mooy wa kaana fadlullahi alayka laay jeex kon
yaakaar naa lii moom leer nañ ahlu sunna ci boppam ñu ëpp ci ñoom dañoo gis ni al ilmu ladunni xam-xam la bu am xanaa kay fañ wuutee mooy ci xamle ga lañ wuutee moo tax ñenn ñi dañ koy taxrib di wax naan dalika al ilmu al mustanid ila al waxyi wa qaama alayhi dalilu saxiix wala yunaqiduhu bi xaal mooy xam-xam boo xam te nii day sukkandiku ci waxyu du wuuteeg alxuraan ak sunna ca dalil bu leer nañ ci lay sukkandiku du wuuteeg alxuraan ak sunna du ma ko ubbi nga ciy dugg di am loo wax waaye dama laa bëgg a wax ni la comme na nga xamante ni xadir def na lam def te wuute wuuteeg alxuraan ndax alxuraan moo ñëw nett li ñu histoire am nett li ñu tamit lam defoon te alxuraan màgg na màggoog maanaam du nett li mbir di ko apprécier mukk te fekk nekkul loo xamante ni lu sax la lu sax la su ko defee demal ci téeréeb al imam ibnul qayyim di sab sëriñ cam faatu 751 ndim ko xamlee mooy al ilmu ladunni ma qaama dalilu saxiixu alayhi annahu jaa min indillahi ala lisaani rusulihi wa ma adaahu fa ladunni min ladun nafsi l insaani minhu badaa wa ilayhi yaud taarif boobu day wane ni moom kon day weddi xam-xamu ladunni loolu nag tanaaxud la ci ibnul qayyim tanaaxud mënta wees mu weddi ko ci ab taarifam ba pare saxalal ko sëriñam ba di cheikhul islam ibnu taymiya muy sëriñam boobu nga xam te ni moom lu mu wax mu ni gonga lu ibnu taymiya wax rek ibnul qayyim ni gonga dama liir madaariju saalikiin juz salis page 400 da nga xam ni lii nii ma la wax da nga ko fekk wax yu bare bari yu wuti ci yooyu yu bokk ci loolu su ko defee kon xamal naa lan mooy xam-xamu ladunni comme moom nga doon laaj ilmul baatin mooy xam-xam boo xam ne daal yàlla da koy xamal jaam bi te du ko jox nit ni ko xamal ko diw jàngale ko wala dara waaye da koy xamal jaam bi kon su ko defee kon li am solo mooy nga gëstu ji waaye nag yaa ngi gëstu jàmbaar nga wax dëgg yàlla yaa ngi gëstu ndax gëstu mënut a weesu di débat ak nit te foo toll la ngay def mooy di ko laaj mu lay leeral loolu it ak góorgóorlu la goo xam ni ngi koy apprécier ci yow li sant bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu